xos gii mag ñu baax ñaa ko tegoon ci samay loxo wóolu ma lool te waruma leen a wor waaye réew magum saay-saay da caa bon day yàq gàncax gi day yàq jiwu wa rawatina nag mag moo xam ni xel ma daa yaatu. su nga bu ëllëgee jàmm Baye Siré dina daj loo xam ne ba mu juddoo ba léegi mosu koo daj ci biir xos gi man maa la wax loolu man. loo ci mën a defal. nit du lu mu mën def ko Sumaya. Sumaya sa tànk yooyu bu mu simpeeku dugg ci tund wi ndax kuy faj mer bu giifee rek réccu. maam ñii bu ñu seetaanee dinañ rey Baye Siré ngir yàlla may ma loolu ma lijjanti ko. damaa xam ne amuñu mag bu góor ndax bu ñu amoon mag bu góor mu leer leen ni bu ñu ñëwee di attaqué ci sama papa dinañ ko fi fekk dinañ fi fekk góor comme ñoom duñu def lii. jamono daal moo doy waar ba ku nekk di balballu di wane li nga am ak ni nga mel waaye nag nañ sàlloo tekk ndax ku ne tekk wan la yoon. xam nga lu wolof wax bukki jaari ndaari wiiri taxul mu am lu mu bëgg. jaaji mi mooy kan. Makour ana kan mooy jaaji. Makour Mbaw dalal ak kan moo ko war a wax li ñu bëggoon a def. Chérifa bu fi nekkul ko dafa am ñu ma jaaree ginnaaw jël ko parce que fii laa ko bàyyi woon man. yow bu dee golo nga bëgg. Alboury man dama fa Alboury. Alboury fenn ma la Alboury. fii laa ko bàyyi woon yàgg Alboury. Maam Boy